assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. moo bind lépp te moo ko moom wetam gi tax na du am. bismillahi rahmani rahim. inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم wa sharral umuuri muhdasaatuhaa wa kulla muhdasatin bid'a wa kulla bid'atin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar a'aadhani llaahu wa iyyaakum mina nnaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci barab bi di leen ñaanal jàmm sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala ak yërmandeem ak barkeem. di dellu si war ci sunu jotaay bi ñu bokk muy waxtaanu fajar di ci leeral benn téere di al-jaami' li sunani wal aadaab wal maghaazi wat taariix li abi muhammad abdillah ibn abi zayd al-qayrawaani alayhi rahmatu rabbil aalamiin. ñaan sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala mu wërsëgal ñu ak sellal suñuy pas-pas ak suñuy wax ak suñuy jëf. tey mooy sunu juróom-ñetteelu jotaay sant yàlla bu baax a baax di ko kañ di ko bàkk ci xéwal yi nga xam ne mi ñu koy defal di ko ñaan mu doon xéwal ak jàmm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ak ñi ak i àndandoom ak képp ku jaar ci aw yoonam. comme niñ leen ko waxee woon démb rek dafa doon loo xam ne démb ñi ngi tàmbali woon ci introduction bi wala bokki démb waaye ñu war ko continuer tey jii ndax am solo goo xam ne am na ko solo ak bàyyiloo xel ku muy bàyyiloo xel ki nga xam ne ab julli daal di woote woo lislaam mu topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. démb ñi ngi doon jàngale xadis boobu yi nga xam ne xadis bu wér la. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ci wax ne bàyyi naa ci yéen ñaari mbir yoo xam ne doo leen sànku li fekk yéen a ngi ciy jàpp. muy xadis boo xam ne xadis bu jar bàyyi xel la. nit ki moom su fekkee dem na bay waaja réer rek na xool alxuraan ak sunna ci déggeenu mag ñu baax ñi comme niñ ko waxee woon démb. su ci xoolee rek incha allah du réer moo tax loolu lu jar bàyyi xel la ci julit bi bëgg a xam diineem, julit bi nga xamee ne day xeeñcu diineem, julit bi nga xam ne la ko yitteel mooy topp alxuraan ak sunna day tege ci li nga xamee ne moo di sunna. te it lu coow li bari bari rawatina suñu joon yàlla tey nga xam ne tappalekat yeeg ñi réer la te dañoo bari lool. julit bi jaadare ci moom mu góorgóorlu bu baax a baax te ngoyaanu ci sunna jafe goo xam ne jafe ne ko lool. ci suñu joon yàlla tey looloo tax kenn ci as-salafu saalih al-imaam al-Awzaa'i la wala keneen di wax ne al-i'tisaamu bis-sunnati najaatun. allahu akbar. nee na ngoyaanu ci sunna muccukaay la. lu tax dalay muccal ci bidaa. ki nekk ci sunna day mucc ci bidaa. ki nekk ci tawxiid day mucc ci bokkaale. ki nekk ci ay topp yàlla day mucc ci ay moy yàlla. mucc la ci li nga xamee ne moo di ay biddaa. mucc la ci ak réer ci ak cànkute
waaye mucc la ci sawara itam lu jar a bàyyi xel la loolu day firi rek loolu al-Imam Malik doon wax démb ma ko doon leeral mu ne sunna mooy gaalug yonente Yàlla Nuuhin ga alayhi salaatu wassalaam ku ca dugg raw nee na ko wan ginnaaw da ngay roosaanu moo tax al-Imam al-Awzaa'i daan wax ne alayka bi aathari salaf wa in rafadaka an-naas wa iyyaaka wa aaraa ar-rijaal wa in zakhrafuuha laka bil-qawl laa ilaaha illallah mbokk yi waxi as-salafu saalih leer da caa nekk bànneex da caa nekk waxi as-salafu saalih xereñte da caa nekk waaye dëggu da caa nekk leer naññi dafay gàtt trop waaye lamboo ci ay maana loo xam ne yàlla rek moo xam njariñ la fu mu toll xool waxi kilifa gu màgg ji nee na maa ngi lay dénk nga toppi jeexiiti ña jiitu woon ndax loolu mooy sunna mooy jeexiitu as-salafu saalih fi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon saxaaba yi bàyyi woon ko fi waaw imaamu Ahmad doon wax rek diinu nabiyyi Muhammadin athaaru ni'mal matiyatu lil fataa al-axbaaru wala lil fataa axbaaru laa targhabanna an al-hadiisi wa ahlihi mu ne fa-ra'yu laylun wal-hadiisu nahaaru nee na diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di sunna mooy ay axbaar mooy ay jeexit nee na ku war waaye boobu day na xam ne war waaye bu am njariñ la boo xam ne amul moroom ni'mal matiyatu lil fata al axbaaru nee na bu la dara tax nga wan ginnaaw xadiis nga sib sunna ak waa këram nee na ay xalaat day guddi la bu lëndëm bu bëccëg ñëwee mu jeex tàkk nee na xadiis mooy bëccëg fa ra'yu laylun wal xadiisu nahaaru moo tax al-Imaam al-Awzaa'i di wax ne maa ngi lay dénk jeexitu as-salafu saalih as-salafu saalih jaaroon jaar fa yow nit ñi buñ la bàyyee itam yow jaar fa parce que nit ñi bàyyi la amul benn njariñ bal sax ba wutul dalay lor suñu joon yàlla tey nga xam ne ñu baree bari seen diine jëpp ñu ngi koy teg ci di jëw rek ak wax lu naka su dul noonu fuñ toogee ñi ngi jëw kon nit ñi bàyyi la ngir dangaa topp as-salafu saalih loolu xéewal la nee na wattandikul xalaati nit ñi loo xam ne ci ay xalaat képp ci lañ ko teg nanga ko wattandiku ak luñ ko rafetal ci ay wax nanga ko wattandiku kon lii da lay jàngal lu jara bàyyi xel ci nun ñi te moo di sunna yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam dañ ko war a tasaare ci kanamu nit ñi ñu xam ko lépp loo xam ne jullit bi mi ngi koy sàkku àdduna ak alaxira mi ngi ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam jërut topp ay baay wala ay maam wala ay sëriñ wala ay wali yi ñoo xam ne da nga leen di jàppe ay wali wala nit ñu baax ñu fental la ci diine ji yoo xam ne da nga ne wu yeey moom laay diine woo su ma xëyee danaa jàng ndog bi danaa jàng lii danaa def lii danaa muuroo lii danaa diwoo lii danaa raay lii ci sama yaram lu nekk nga def ko te njariñ loolu ngay sàkku ca yooyee lu ko raw fuuf mi ngi ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam bu dee pas-pas bu wér pastéef nga xam ne mooy muccal di nit kii ci bàmmeel di ko muccal ca sawara ëllëg yawmal qiyaam sunna yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ko jàngale amoo droit di fas leneen lu bokkut ak lu alayhi salaatu wa salaam jàngalewut moo tax am na ñoo xam ne seen diine ji fiñ ko teg fépp mooy diw sàngam nee na woon nangam ku ko def dina nga am nangam diw sàngam day waxoon nañ ci moom nangam ak nangam ay qissa rek ak mbir yoo xam ne ay yëfaan la yoo xam ne ku ko laajoon fan nga ko jëlee ayab alquran boo ko teg wala xadiis du la wax leen lu leer mu koy lam cee teg mooy sunu baay yeeg sunu maam yi lañ ci fekkoon ñu nekk ca rek te ñooña luñ wax kenn mënu caa teg dara waaw loolu moo tax kon ñuy teg ci li alayhi salaatu wasalaam dara alayhi salaatu wasalaam li mu wax lu tax ñu ci teg dara ñoom ginnaaw alayhi salaatu wasalaam jàngale na ba noppi ne nii la mu nekk lu leer nañ ñi ci suñu pas-pas ak suñuy wax ak suñuy jëf am keneen ku ñëw ne nee la teg ci dara kon moom ay waxam dañ ci war a teg dara dañ ci war a teg dara bu baax a baax parce que ñàkk a tege ci dara sax moo tax ñu war caa teg dara teg ci duut ci baaraam ba nga xamee ni nit ñëpp dañ ko war a bàyyi
gis ngeen waa sawara ci suratul ahzab ci mujjantal ya laaye ci mujj luñ wax yawma tuqallabu wujuhuhum fi an-nar yaquluna ya laytana ata'na allaha wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabila rabbana aatihim di'fayn min al-'adhabi wal'anhum la'nan kabira. Sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala nee na li nga xam ne ñooy waa sawara ëllëg yawmal qiyaam bu ñuy dëppërti seen xarkanam yi ak seen jëmm ya ci biir sawara lan la ñuy wax ak a neexoon ñu topp yàlla te topp yonent ba sallallahu alayhi wa sallam teguñ fa kenn amul baay diw amul maam diw kenn lañ fa tegut boo tax damay wax ne topp kenn du jariñ kenn ñàkk a topp kenn du lor kenn lu dul topp yàlla ko yonentam sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñaar ñi ñooy ñi nga xam ne topp leen day jural njariñ jullit bi àdduna ak àllaxira waaye mooy lor doomu aadama ji àdduna ak àllaxira ku dul ñoom ñaar ñàkk leen ma topp wala topp leen du jariñ du lor lii la jullit bi war a xam yaa ak a neexoon ñu topp yàlla ko yonentam allahu akbar day nettali rek la tooñkat bay wax ëllëg yawmal qiyaam bu gisee mbugal ma di matt ay baaraamam di matt ñaari yoxam wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Yàlla neen ëllëg yawmal qiyaam tooñkat bi day matt ay ñaari yoxam ak i waaraamam man aka neexoon ma ànd ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam aw yoonam yaa laytani ittaxadtu ma'a ar-rasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attaxid fulaanan xaliila nee na maa ngi woo sama tuskare tey jii ay alkunaa tey aka neexoon duma jàppe diw sàngam muy ab xarit diw moomu ku nekk mën na koo doon moo xam ab sëriñ boo jaarale sa digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba luñ la wax nee na alayhi salaatu wa salaam moo ko wax rek am na seytaane sànni sa xel mi lu diw sàngam waxoon lu juyoog loolu nga ne man kat kii moom kenn mënut a fexe ba ma wan ko ginnaaw te yàlla mi la sàkk akub yonentam war naa tax nga wan ko ginnaaw parce que bu juyoog ñoom da nga ko war a da nga ko war a wan ginnaaw diw moom yi ma nga jàpp ne dafa moom sa xel mi moom sa xol bi ba luñ mën a wax ak lu mu mën di doon ba alayhi salaatu wa salaam ay waxam tegee sax nga sañ koo teg ca ginnaaw kooku bu ëllëgee yawmal qiyaam ñay wax lii boo wutuut mën nga caa bokk yaa waylataa laytanii lam attaxid fulaanan xaliila léeg-léeg nga dégg naan la diw sàngam moom kenn mënut a fexe ba mu juyoo Yonent bi alayhi salaatu wa salaam te lii ma la wax nii ak li mu wax bokkuñu kon juyoo ngaa ko da nga ko war a bàyyi lu jar a bàyyi xel la ak a neexoon du ma jàppe diw sàngam muy xarit ku ne mën na koo doon koo jàppe ab wali wala ab sëriñ wala ab imam wala boroomam ngir nga xam ne lu mu wax nee nga noona sa yoon nekkul ci leneen dañ lay indil sax aayab alquran al karim indil la xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam mu nekk lu leer naññi nga sañ koo weddi sañ koo delloo ngir na diw sàngam moo wax lu juyoog loola mooy kan ci kanam waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kan ci kanamu yàllaa ko yonentam kooku bu taxawee di waxam juyoog waxi yàllaa ko yonentam ñu ko war a sànni ci àll ba ak kum mën a doon ci àdduna ak loo nekk ci am ngiram wala ab tarixam ay ati bu doon sax junni at la soo xamee ne tarixa bi yoonu neen la danga ko war a bàyyi parce que mënoo koo jëndee àllaxira tarixa bi lu màgg yàllaa ko yonentam ñoo gën a màgg ci yow biir ba mel ndax dana laaj ab tarixa dana laaj diw sàngam ndax moom nga toppoon wala déet kenn du la ko laaj yàlla lañ la fay laaj akub yonentam ak lislaam kon loolu lu jara bàyyi xel la ku xamagut lii ferego iji ci diine lii ko xamagut wallahi ferego iji ci diine aka neexoon du ma jàppe diw sàngam muy xarit moo ma sànk ba topp ma alquran ak sunna loolu moom ba ciy dugg ñi nga xam ne ñooy tuddee seen bopp alquraniyin la quraniste nga xam ne nee nañ alquran rek lañ gëm duñ topp sunna ñooñu ay sànkatekat lañ képp ku leen topp bàyyi sunna bu yawmal qiyaama da nga dugg ci ñi wax lii ani zikri la wax zikr day dugal alquran day dugal sunna moo ma sànk ba topp ma alquran ak sunna te loolu nag la shakka ci ne seytaan rek la mën a doon wa kaana shaytaanu lil insaani xazula moo tax mbokk jullit yi dañ bàyyi xel bu baax a baax ci ne suñu joon yàlla tey jii ay fiiri kàpp ñoo fi nekk fiiri kàpp te mooy fu xuux ay fiiri kàpp xam ngeen ko mooy fiir yooyu nga xam ne bu yàgg la woon xam ne dañuy jël benn doom
benn doomu gerte teg ci kaw daal di koy yëkkati lonk ci lu mel ne saaru indi feer wala weñ ko defee teg ci kaw nag ci jamukaay bi teg ci kaw doomu gerte bu jinax ji ñëw di jéem a lekk wala kaña gi dangay gis danaan ko tàcc loolu muy fiiri kàpp ñu baree bari ci wootekat yi tey ay fiiri kàpp lañ buñ la xasee jàpp doo rëcc ñoo yaanal ci alxuraan ak sunna aw man kaana maytan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas dangay am leerug alxuraan ak sunna di ci doxee ci biir nit ñi kenn du la mën a fexbi kenn du la mën a jëmale ci ndeyjoor kenn du la mën a jëmale ci ndeyjoor wala ci càmmoñ ci digg bi ngay jaar wa anna haadha siraatii mustaqiiman fattabi'uuhu wa laa tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabiilihi lii mbokk jullit yi lu jara bàyyi xel la moo tax waa sawara lu ñuy wax ak a neexoon ñu topp yàlla ak yonentam ñuy wax naan suñu borom ñun kat dañoo toppoon saadatana suñuy sang nañ jàppee woon ay kilifa nañ jàppee woon ay sëriñ ak imaam ak wali te duñ dara ay kàccoor lañ ay bandi lañ parce que lépp loo xamee ne boo ko xamee ci alxuraan ak sunna dana tax nga jaar ci yoon wi danañ ko fexe ba faagaagal ko danañ fexe ba sakk ko danañ fexe ba nëbb ko naan la diw sàngam rek moo baax nañ jàpp ci diw sàngam ak nangam lii ku ci jàpp da nga dem àdduna ak la da nga dem àjjana da nga texe àdduna ak laaxira te yow mi ci jàpp yaa ngi yëg ak toroxtaange ak àdduna goo xam ne xamugoo foo koy waxe jenn waaye romboon benn maçon mu naan diw sàngam moom jaam ñi moom lañ yaakaar àdduna ak laaxira mooy borom njariñ te moom ma nga nekk ceg li nga xamee ne moo di naaj wa ñaq tooy xëpp di peinture di peinture yaag lu nekk takk xarkanam beeg yaram weeg yére yi mu taxaw di wax loolu yaa ngi nekk ci ak toroxtaange gu jéggi daye goo xamee ne yaa ngi aajowoo ku la dimbali ba noppi ngay bokkaale loolu mbokk jullit yi jara bàyyi xel ñoo toppoon ñi nga xamee ne ñooy sunuy mag sunuy sang di ñu rëy ci nun nag ñu sànkuñu ba jaaruñ ci yoon wi sànk ay maam sànk ay baay sànk ay doom sànk ay sët sànk ay bàjjan sànk ay tànta sànk ay rakk sànk ay mag lii ba kañ ngay topp rek ku faatu nga topp ka ca des loolu mooy lan nañ dellu si waat suñu xel yi xoolaat bu baax a baax ubbi suñu bët yi loolu ay tappale kese la ay nit ay inventé seeni mbir di ngand lu ci kanamu nit ñi te duñ dara du ci askan du ci diin ma du ci tus bëggay maanaam moom xelu doomu aadama yeeg seeni xel te li ñu wax maanaam kilifa googu yi ñuy woote woo wala kilifteef ci diine amul kenn ku leen ko jox du yàllaa ko yonentam bal ñoom ci seen jëmbi bopp ay fiir lañ yoo xamee ne képp koo xamee ne war na ginnaaw alxuraan ma sunna seen sabab la ci ñoom la jaare kon ñooñu duñ dara ci dara ñooñu sànku ne sunu Boroom tabaaraka wa taala loo ñu war a mbugal benn na ngeen ko def ñaar na nga leen ko def ñaar ñoom te nga rëbb leen rëbb moo xamee ne mu mag a mag la waaye ban njëriñ la am ëllëg yawmal qiyaam balaa yawmal qiyaam gaawal génn ci loola iz tabarra'a alladhiina tubi'u min alladhiina ittaba'u wa ra'aw al'adhaaba wa taqatta'at bihim al-asbaab wa qaala alladhiina ittaba'u law anna lanaa karratan fanatabarra'a minhum kamaa tabarra'uu minnaa kadhaalika yuriihim Allahu a'maalahum hasaraatin 'alayhim wa maa hum bixaarijiina mina n-naar ëllëg yawmal qiyaama koo fi toppoon te toppoo ko ci alxuraan ak sunna ci dégginu as-salafu saalih yàlla nee na ñooñu dañuy fott wuti ca ñan toppoon ne leen ñun kat set nañ ci yéen wicc jotuwuñ ak yéen dara sabab ya taxoon ñuy bëggante di raayalante ginnaaw kii di taggal kee maamam di ko liggéeyal kee di ko yëkkatil ay maamam ak bàjjanam ak yaayam ak yumpaañam ak baayam ci kanamu nit ñi di ko rëyal sax di ko yàllal sabab ya taxoon ñuy soppante kee di ko jabaral lu nekk mu defal ko mu am ciwte wala sax ay intérêt sabab ya taxoon ñuy bëggante lépp day dagg ndax kenn ku nekk nee na sa morom sori ma rawatina nag ñan toppoon di njiit ya ñoo ne leen bu leen jege de ñoo wax ña leen toppoon ne leen bu leen ñu jege ñan toppoon wax ne law anna lanaa karra buñ delloo waatoon adduna day ni ngeen seetee ci ñun wicc noonu la ñuy sotee ci yéen seetee ci yéen wicc lu jar a bàyyi xel la
allahu akbar waaye mënuñoo delluwaat àdduna kon yaa ngi fii ci àdduna di dund faatoogoo képp ku lay woo ci alxuraan ak sunna ci déggiinu saxaaba ya ne la pas-pas bii moo baax bàyyil bokkaale bàyyil bidaa bàyyi mooy yàlla amal tawxiid amal sunna amal topp yàlla kooku boo ko toppee boo àndee ak moom yaa ngi topp alxuraan ak sunna waaye képp ku lay won ci baayam wala ci maamam wala ci ab tariqaam wala ci ay xarxa fuufaa ki njabara ki maaman yu tekkiwul dara kooku boo ko toppee dana la nax àdduna ak alaxira dana la nax fii dana la nax àdduna ak dana la nax alaxira te tappalekat yi alaxira kese la ñuy diggaate mais fii duñ ko diggaate parce que xam nañ ne fii mënuñ fi dara te it seen waxalu dul dëgg bu ñu woote woo kumpa wala dara fii day nekk lu teew balaa nit ñi koo xam ne yaa ngi nekk ca kaso mënul la dara yaa ngi nekk ci ay problème mënul la dara ba noppi nga ne moom la yaakaar àdduna ak alaxira bu yawmal qiyaama du la jariñ dara la lay jariñ dara mooy alxuraan ak sunna borom bi nee na wa man ya'si llaha wa rasulahu fa inna lahu naara jahannama xaalidiina fiiha abada loolu nag ay yéefar la soxal waaye nag ki bàyyi yàlla ko yonentam ngir diw sàngam wala ngir tariixa ya ci aju laay bi mën naa tàbbi ci kawam lu jar a bàyyi xel la kon sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danga koy boole ak alxuraanul karim ñanaan la alxuraan képp lañu yàlla toppaloo waxuñu dëgg la mu tax alayhi salaatu wasalaam yàlla toppaloo ñu ko na alayhi salaatu wasalaam mooy alxuraan ñoom ñaar bokkuñu kon kanaan la alxuraan rek lañ ñu toppaloo waxul dëgg lam wax du waxi dëgg day fen lu jar a bàyyi xel la ñoom sax bokk na ci lii wane ne waxuñu dëgg mooy wax googu ñuy wax lu ay fen wax googu ñuy wax lu dëgg loolu bokk na ci lii wane ne waxuñu dëgg maanaam wax googu ñuy wax ne alxuraan rek dañ ko war a topp alxuraan rek lañ war a topp di fen loolu preuve bi wane ne ñoom waxuñu dëgg maanaam wax googu ñuy wax loo xam ne dara amu ci loolu mooy wane ne ñoom waxuñu dëgg daal xaw ma loolu neex na déggam déet maanaam ñoom seen wax lu dul dëgg dafa bokk ci preuve yi wane ne alxuraan ak sunna rek lañu war a topp lu ko waral mooy ñoom seen wax lu dul dëgg googu lu muntoon a ñàkk la ci jamono parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne ci jëmm jamono dana am ñu ñëw ñoo xam ne dañuy toog ci seen canapé seen kawilal loolu waxin la ci tixit ak bëgg lu yomb ak noos ndax sunna moom jàng ko ak dégg ko di ko jàngale moom du lu yomb toog ci seen canapé alxuraan sunna dikkal ko mu naan sama yoon nekkul ci di déedéet bu leen ko topp ñun daal alxuraan kese moo ñu concerné lu fi nekkut dañ koy weddi loolu alayhi salaatu wasalaam moo ko waxoon kon ñoom ñu ñëw di ko wax loolu lu munta ñàkk la parce que alayhi salaatu wasalaam moo ko xibaare woon bu fekkee nee nañ sunna saxaaba yi ñoo ko créé ci ginnaaw wala ñenn ci ay nit yi politique ñoo ko créé waaw loolu ñuy wax ndax mi ngi ci alxuraan maanaam wax gi ñu wax ni sunne ay nit ñoo ko créé ndax alxuraan moo leen jàngal loolu bañ di ko wax ci kanamu nit ñi déedéet kon ñoom ñi ngi dellu ci leneen lu dul alxuraan bëgg a influencer nit ñi kon ñoo ngi naan ci alxuraan rek la ñuy dellu waxuñu dëgg lan moo tax ñu naan nit ñi sunna ay politiciens ay saxaaba yi ñoo ko créé ndax alxuraan moo leen wax ne sunna ay saxaaba yee ko créé ay politiciens ñoo ko créé alxuraan waxu leen loolu kon ñoom fan lañ jëlee loolu ci histoire dañ ko jëlee ci histoire ci lañ ko jëlee kon lu seen yoon ci histoire nee nañ ci diine ci alxuraan la ñuy sukkandiku seen yoon daa nekk ci histoire beneen mooy su fekkee saxaaba yi ñoo ko nettali ñoo ko wax ñoo ko créé waaw lan moo tax ñuy wax loo xamee ne ñoom ñu ngi koy def ñoom ndax saxaaba yi ñoo xam kumpa déedéet xamuñ kumpa moom ku ko yàlla xamal rek moo ko xam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon saxaaba yi naka la ñuy mën a créer ay ahadis yoo xam ne la nekk ci biir yooyu bekk na ci yooyu mooy ahadis yoo xam ne day wane ne am na ñuy ñëw ci biir jëmmi jamono di weddi sunna di weddi sax saxaaba yi loolu mënta nekk création mënta àgg foofu création mënta egg ci di xibaare loo xam ne dañoo dem ba teg ci baaraam te loolu ngay xibaare yow mi ko xibaare da nga koo créer loolu mënta nekk lu jar a bàyyi xel la lu jara bàyyi xel la kon loolu bokk na ci preuve yi wane ne la ñuy wax ay tappale la dara amu ci beneen bi mooy ñoom ñi leen topp ak ñu mel ne ñoom ñëpp nañ xam ne ñoom delluwul ci alxuraanul karim wallahi delluwul ci alxuraanul karim doomu indil kenn koo xam ne ci ñoom la bokk quraniste yi lu dul nga xam ne day diglu maanaam daa am ku muy diglu moom daa am ku muy diglu ku koy leeral li alxuraan di wax waaye moom delluwul ci alxuraan ci boppam bu fekkee alxuraan rek ngeen gëm jurul ngeen dellu ci nit ak yu ni mel lan moo tax ngeen diglu kooku
kon moom delluwu leen ci alxuraan waaye ci moom ngeen di dellu lam leen di wax di ay téwéreem ci am xelam ci ngeen di dellu muy delluwul ci alxuraan karim da ngeen di tappale rek di nax seen bopp rek topp seen bànneex ak nax seen bopp képp ci ngeen nekk mais du leen moo tax nag dafa neex maanaam diine joo xam ne yow doo julli daanaka suba ngoon kese ngay julli wala suba sax ngay julli doo julli da bu la neexee sax njaalo wala iyaazu billah njaalo li mu jublu mooy sëy yi nga xam ne ñoom dañ koy daganal ki lu lislaam santaane kon loolu dafa neex bu ko alayhi salaatu wasalaam jàngale woon kon ñaari bëgg a topp bànneex ak ñu lay influencer moo tax nit ñi di ci dugg lu jar a bàyyi xel beneen bi mooy alxuraan la chaque ci ne alxuraan lu leer nañ ñi la kenn du ko weddi waaye alxuraan bu ko sunna leeral du mën a leer parce que bu fekkee da nga xam ne alxuraan leeral na lépp waaw lan moo tax ci biir alxuraan yàlla naan ko maa wàcce ci yow alxuraan nga leeral nit ñi alxuraan ci biir alxuraan yàlla mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa wàcce ci yow alxuraan ngir nga leeral nit ñi alxuraan te yàlla neen alxuraan leer na kon lu tax mu koy leeraloo waat yonent bi alayhi salaatu wa salaam muy sàkku ci moom leeral ko nit ñi xanaa leerul ba noppi ok leer na ba noppi de waaye fan lay mën a leer mooy ci leeralu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan ngay mën a leeru alxuraan fan lay mën a leeree ci yow te li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi nañ ubbi seen xel yi nañ ubbi seen xol yi bu baax a baax a baax loolu ay tappale la mënta nekk alxuraan mënta leer te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leerlu ko te yéen ñi topp diw sàngam ka leen di wax ne alxuraan rek ci lañ yem la muy leeral du leerlu yonent bi alayhi salaatu wa salaam am waxi boppam képp la waaye ñu ko jiitu woon njëkk ci xeet wi njëkk ci lislaam njëkk taawu diine ji ñoom lañ wax moo gën a dëgër moo gën a leer wala moom moo gën a leer ubbiwaat leen seen xel yi ak seen xol yi te xam ne ngóor soosu day leer la ba day tappale ci ay caaxaan képp ca la nekk loolu lu jar a bàyyi xel la aay yi muy indi yépp di ko wax maanaam dégginu boppam la moom du dégginu alxuraan du dégginu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu yàlla wàcc ci ma alxuraanul karim wallahi ku ko topp ba faatu bu la ci ay duma fekkee doo yedd ku dul sa bopp te àdduna bi nekkul loo xamee ne luy sax la loolu kon lu jar a bàyyi xel la kon sunna nañ ko jàpp nañ jàpp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xam ne ci la muccukaay ba nekk kon lii lu jar a bàyyi xel la fi jullit bi kenn mënta jàpp alxuraan te jàppoo ci sunna yonent bi alayhi salaatu wa salaam kon nag ci alxuraan rek laay dellu moom lañu war a topp neeku lan moo tax alayhi salaatu wa salaam moom ñu koy topp moom itam lu tax ñu koy topp soo ne ma alxuraan moo ñu digal ñu topp ko ñu la ko kay na kon yëf yaa ngoog alxuraan moo ñu digal ñu topp ko kon nag la mu waxaale dañ koy toppaale alxuraan moo ne wa atii'u Allah wa atii'u Rasul topp leen yonent bi alayhi salaatu wa salaam topp leen yàlla topp yonent bi alayhi salaatu wa salaam ginnaaw yàlla moo ñu ko toppaloo kon am na la mel ñu topp lu bu ko alxuraan karim moom alayhi salaatu wa salaam dañ koy topp nit la boo ko teg jëm bu ko alxuraan ji ginnaaw dañ koy topp nag topp gi moom bala moo mën a nekk lu am maanaa lu am signification mooy ñu topp ko ca la muy wax te nekk doon di tari alxuraanul karim rek ci mboolem ak dundam loolu nekkut loolu waxi dof la waxi ndaxa sax nag dara saxu ci kon loolu lu jar a bàyyi xel la bokk jullit yi xadis bi liñ ci mën a déggee bari na lool moo tax neewoon naa introduction bi du mën a jeex ci benn jotaay kon loolu mooy li ñu indi woon tey di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq bu suba ak jàmm ñu indiwaat beneen xadis boobu nga xamee ni ñëw na ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in moo bind lépp te moo ko moom wetam gi tax na du am morom moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu yàlla dib jëmoo ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo yàlla nu sakk. assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko